Modou Lo Ama Baldé ci laay tàmbalee ak yow ndax loolu say kàddu dañu koy faral di bind. wax ci làmb sax man du ma ko def. waaw du ma gisee loo xam ne njëriñ la ci ñaar ñooñu dama koy wax. du ma gisee loo xam ne lor la ci keneen gi dama koy wax. ndax bi ñu fi yàlla di bind maanaam lu baax a tax. waaye du leneen. kon nag Modou Lo laay wax. sëñ Khadim di am mbégte rek bu baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci 4appuis TV mbokk yi ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay kilifa waaye nag naam kilifa gi nga xamante ne nag moom la ñu toogal dootuñu ko présenté askan wi ndax it xam nañ njëriñ bi nga xamante ne moom lay taxawee saa su ne ndimbal ak faj aajo ci jaam yi Serigne Jamil yaakaar naa ne askan wi xam nañ ko bu baax a baax ñu amaat ak moom tey jotaay fas yéene waxtaanee li nga xamante ne nag moo di jafe-jafe doomu aadama yi cheikh bi amaat nañ mbégte dalal la ñu bàyyi rek nga ndoog mbokk internet yi. jërëjëf a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alxaa'ili fi mahkami tanzilihi wa nunazil min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yajidi salimina ila xasaara ñoo ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Sénégal di nuyu waa bitim réew di ñaan suñu borom subhanahu wa taala def ci réew mi jàmm di am mbégte bu baax di ànd ak yéen ci jotaay yi am solo yi te lépp di njariñ di kontante ci jotaay yi ci jéego yi ngeen def ñëw ci ñun. jazakallahu xayran. macha allah muy kàddu yooyu am solo saa su ne rek dañuy am mbégte ñun di toog ak moom ndax saa su ne bu ñu waxtaanee ak moom mu doon njëriñ ci askan bi cheikh bi ñu dooree kàddu yi li nga xamante ni moo di wàllum seet ak listixaar jamono ji nag toll nga fi foo xamante ne ñu bëri amatuñu ci xel ñaar ci yow ndax saa suñu jàkkaarloo ak yow seen njëriñ ñu gis ko wala seen aajo faju wàllum seet ak listixaar yan kàddu nga ñu ciy tënkal. waaw wax naa leen ba tey ne mbirum ceet ak listixaar yàlla mu ci may tawfeex yàlla na toomate man sama jëñ bopp du ma jëflante nit te seetalu ma ko loolu yàlla mayu ko kenn sama jëmu ci waaye nag ku yàlla defal tawfeex yi ma xam sa tur wala sa tur waajur jigéen wala at yi nga am ba adduna yi tukki mën naa la wax loo xam ne nit ku la xam moo la wax say mbir moom nga jàpp yow te fekk ne dara xam-xam la rek ndax seet moom nit ki mënut a ñaanal nit te seetalu ko comme nit ki dem ci médecin dem mu ko jox garab bala kaa jox garab da koy consulter ba xam ne garab la war a jël man nag noonu am yàlla bindee man lépp dama ko tënk ci aw yoon woo da nga ci jaar ngir ma dimbali la ndax alxuraan da ko tudd wa aatul buyuuta min abwaabihaa lépp loo gis rek jaar ci buntu ñaan day seet te yàlla na toona ma wax naa la ba tey maanaam baraan na sëriñ soo xam ne dañ leen di seetloo dañuy ñëw ci man ñu seetloowaat ma seetal leen ñu koy wax kooku jàpp ne ñoom la taman la yaa ngi may dégg kon nag li waral loolu xam nañ ne mën naa ko waaye nag des na ci kanam dama koy bàyyi maa ngi giñ ci yàlla ne ku bëgg a xam ay mbiram lu leer nag na ñëw ci man ma dimbali ko ndax dama lay wax loo xam ne yow da ngay dem ba jàpp ne yow damaa dëkk ak yow wala laa xamoon bu yàgg te fekk ne xam-xam la ndax alxuraan ma bëwut dara te man nag damay faral di wax baat ba am solo mooy man sama lépp ci alxuraan laa koy defee ndax alxuraan ne moom moo ne maa faral na fikki tamit sayin alxuraan bëwut dara lépp nga ci biir man nag ku yàlla defal tawfeex ñëw ci man dinaa dimbali ci côté boobu incha allah rabbi di nga ko dimbali ci côté boobu waaye ma insisté tuuti rek ci yenn ñi nga xamante ne jot nga jëflanteeg ak ñoom kaddu yu ñuy wax Serigne Jamil pour nga toog ak moom ci wàllum seet foog nga am fit dëgg ñeme ndax kaddu yi ngay dégg. waaw xam nga man moom du ma nëbbu dara. waaw damay leeral li ma gis. leeral loo xam ne bu ma la ko waxee ci kàttanu yàlla ak mu baaxam. yow sa jëm bopp. da nga dem ba jàpp ne yow nit koo xam ne dalaa xam. moo wax say mbir. te fekk ne du dara xam-xam la. kon nag loolu dama la koy wax ngir nga xam ko loolu nag nekkul loo xam ne dama koy wax nii rek loolu yàlla ma ci defal tawféex kon nag ku yàlla nattu nga bëgg ko la seetal wala nga bëgg ko la li sax wala nga bëgg ko wax say mbiri bopp boo ñëw ci ma dimbali la ci ak ko mën a doon nag jombali mu ko kenn jërëjëf. ñu bëri dañuy faral nekk fi nga xamante ne moo di bitim réew ñooñu it nan ngay defee ak ñoom parce que ñu bëri dañuy jàpp ne fekk tooguñoo ak yow rek mënoo gis seen i mbir. déedéet àdduna toll tut foofu ndax it loolu moom ko xamul rek moo koy wax. ndax man nit ki fu mu mën a nekk ak ku mu mën a doon na la yàlla defal tawféex yi maanaam ma xam sa tur rek ak tur waajur jigéen moo xam Italie nga nekk moo xam Amérique moo xam Espagne moo xam Angleterre moo xam France moo xam Sénégal sax jurul ngay ñëwoon sa tur laa soxla ak sa tur waajur jigéen ndax it ginnaaw nit doo nga tax keree nit ki nekk fi nga nekk ngay déggante ak moom te gisantewu leen rawat na ne mbirum baatin moo tax man loolu du ma ci sori ki xam nag bu ko yàlla defee tawfeex aaju ndara faj ci man bu ñëw ci danaa ko dimbali incha allah rabbi loolu moom du ma ci insisté
mooy li ma ci wax rek. macha allah mi kàddu yu am solo rek ñu dooree ko ak li nga xamante ne moo di suñu waxtaan la Serigne Jamil la mbokk yi yéen ñi bëgg a jokkoo ak moom numéro téléphone baa ngi noonu ci suufu écran bi waaye Cheikh bi nag solution bi nga xamante ne nag bu nga ko indee laa ne la néegu sëy yi neex ndax it njëriñ li nga xamante ne nit ñee ngi koy dund si biir néeg yi muy butteelu kàttan gi nga xamante ne jamono ji nit ñee ngi koy wër waaye nag yóbbante bi dinaa la ko wax Cheikh bi naqaree jot gi lu ko waral. leeral la ci tuuti ndax xam nga yàlla ma nattoo man lépp lu may def day njëriñ wa amma ma yanfa naas fa yamkusu fil ardi yàlla ko wax ci alxuraan maanaam képp ku amal nit ñi njëriñ yàlla bàyyi la ci kaw suuf man nag bëgg a dund nag moo tax bu amal nit ñi njëriñ waaye nag du leneen ndax saabaram dimbali na ma waaye lu maa doon nag garab gi ma yor day garabu kàttan nag ñu bëri dañ koy wax te xamuñu ko ku yàlla nattu yàlla dafa la tawfeex yi nga am sama bitel ba àddina tukki dootoo tële ba àddina tukki boo ko naanee bu fekkee ne sa awra day dellu da nga koy naan léegi gis maanaam boo ko naanee sa fekkee ne sa awra day dellu ba nga koy naan léegi nga gis ni sa awra bi jugaatee ndax awra damay faru sidit la rek comme garab boo xam dafa tëw mag nga di ko roose muy mag noonu dong la beneen bi topp mooy képp koo xam ne da ngay sëy di gaaw a daanu lii moo ci gaaw beneen bi topp képp koo xam ndox mu man ñu dafa néew mu am na bu ñuy sëy seen lii génn day tuuti te dana war a génn ndox mu bari ñëwal ci man lii nag am na aaya bu nekk ci loo xam ne ñu naan ko yasitukum xuwatan ila xuwatikum moom laa ko liggéey ak yami àndal du lépp lañ mën a leeral waaye nit koo xam ne amoon na juróom ñeent fukki at sax nga xam ne yëgutu ci boppam dara na ñëw jël garab gi day mel ni ko am ñaar fukki at ak juróom lu tax ngay wax naan ñi nga gën a soxla mooy ñi dem ba ñàkk yaakaar seen bopp doo gisee ma wax la jamono ji koo wax mu ne damaa dem ci sëriñ nangam damaa yàgg ñaan lu ba sonn man ñooñu laa soxla ñoo koo xam ne dafa yàgg ñaanloo ba amutuñ yaakaar ci bopp na ñëw ci man damaa jug ngir doon solution ku ma essayé gu dama essayé pare dinaa la gàccaloo ñu bëri te dinaa tax nga bàyyi ñu bëri ngir sama jëmm te lépp njëriñ la man nag sama garab nag Italie Amérique Espagne maanaam France ak Angleterre ak Allemagne yàlla ma nattoon am na nit ñoo xam ne dañu ma faa nekk spécial ngi garab gi ma dama cee naagu am na ñoo xam ne ay médecin la sax dama leen ko jox ñu koy joxewaat du ma ko du caagee ne da nga koy bëgg nag am ko déedéet neexul ma ci ku yàlla bind ndax xam-xam la da ngay ñu mën la temps la boo ko mën nga xooli keneen man ci laa neex dama yor lu wér ndax am na ñoo xam ne dama leen koy jox ñu koy jaayee di ci dàq seen wér sax nii li waral lu am na ñoo xam ne dañu ci pirate sax wallahi laa sim lii dama ci am tawfeex am na loo xam ne du ma ko leeral xam ngeen ci dara ndax yàgg nañu def émission ma leen ci leeral am na ñoo xam ne ay audio yi yéen a ko jot ci ay nit ngir fa ma jaar ak ñoom na yàlla defal nit ki tawfeex ma am bitel bi bu ko naan ajam fa ñu fa laaj mën a yem nag incha allah rabbi macha allah muy lu am solo ci li nga xamante ne nag moo di garabu kattan gi ñu ngi ñaan rek ñi nga xamante ne suñu borom na toon na leen jafe-jafe jooju nañu ñëw ñam ki nga xamante ni moo di Serigne Jamil ci solution bi nga xamante ne indil na ko askan bi waaye Cheikh bi foog ma taxaw nag tuuti ci li nga xamante ne nag moo di xomb bi nga xamante ne pour waay dencantey la xomb gi njëriñ li ci ne Cheikh bi bàyyi ma bàyyi la rek nga yeetalal ma du lépp laa mën a leer dinaa ci cof tuuti rek ndax njëriñ ñi daa bëri nee naa la képp koo xam ne yàgg nga sa soxna nga ñàkk ci moom yaakaar wala yow sa jëm bopp sa soxna nga ñaanloo ci ba sonn te gisoo ci li nga bëgg wala sa soxna tëla wala koo xam ne jëkkëram sa dëkk të na diggante góor ak jigéen dong ci la comme ci ma doon ci diggante ñoom ñaar na la yàlla taw feex nga jot ma téléphone na yàlla def taw feex tamit ma juboo ak yow ndax man dara dama gondiwut koo mën a doon dama lay wax li mën a nekk boo ko mën nga xool keneen ndax loolu wér laa yor képp koo xam ne xam naa turam ak turu waajuram wu jigéenam ak turu ka ngay noobal naa yàlla dafa tawfeex ma jot ma def ko li ma def ba pare mën naa bañ a mat sax 24 heures mën naa ko wax damay faral di wax ne am na ñoo xam ne defal naa leen ko te ba nii ña ngi may woo di ma sant gis nga ñaari bàyyi yu ma bu ma ko wax ñu toppante waxuma laa nit a nit waaw daa doon lu wér gis nga lii famille sax boo xam ne dañoo dëngoo wala kër goo xam ne sax maanaam doon am ay jafe-jafe wala sax maanaam place boo xam ne doon am ay jafe-jafe wala ñoo xam sax mbooloo la nañ ñëw ci ma dimbali leen da cee gaaw la may def dama koy def léegi nga woo ma léegi ne ma la nga waxoon gis naa ko waaye nag sama mbir day leer bëgg a am taxul nga am ko yor xaysam taxul nga am ko ndimbal moo tax nga am ko ki may seetaan na yàlla na ñaan ne ki may joo téléphone na yàlla defal tawfiix aajoom bi ji ma nangu ko man ak aajoom bi mu bëgg yàlla dogal ma aajoom faju ci sama jëmu ci am alal loolu am li nga bëgg ci ko mën a doon man aw complexe la amut comme ni sëriñ ci def nit ki ne man la doomi diw man maay liggéey man doxuma ci yooyu dama naan la temps la boo ko mënut sëriñ ci bëri nañ waaye man li ma wax lu wér la dama la ko defal léegi nga woo ma léegi ni ma gis naa ko maa ngi lay giñal ci rasulillahi laa lay giñal yoru gàmm lañ nekk te nit ki may woo na ma woo na damaa am jafe-jafe soxna nangam wala sama soxna ma cee ñaanloo na ñëw ci man
dana la woo de yow man maa la ko wax wallaay bëri na appel yi may jël Serigne. maa ngi lay giñal ci yàlla ne képp koo xam ne yaa ngi may dégg ak foo mën a nekk ak foo mën a nekk ak ku la mën a jur ak soxna ko mën a jur même sa jëkk ko mën a jur maanaam nga noob loo ko sonn gisoo ci résultat ñëwal ci ma dimbali la ci waaye nag du ma ko defal ñaa ñu caaxaan ba damaa bàyyi sax di ko defal ñaax ñu tëkkantewut ñaa ñoo xam dañoo way dencante maanaam diggante góor ak jigéen nga xam ne dañuy sëy te seen sëy am ay jafe ndax sëy boo gis am na jafe nag yàlla bu taxaw ñëw ci man falaa ci mën a yem ñi caaxaan doo leen ci boole ndax bu xasee ba jàpp rek dindi ko dootul yomb. xam nga man damaa doxut ci caaxaan moo tax nañ dem ci ñi caaxaan ju jàpp leen ci loolu am nañu ko man di caaxaan man nag dama leen dafa lu wér ndax mën ngaa defal nit mu ne dama bëgg nit nga defal ko kooku mu defal ko koo xam da koy nopp kooku topp ci ginnaaw ma ne bu def ko nekk sur noonu te booba ëllëg responsable sama diggante man ci man la yow du ma ko nangu di lépp lu ma day leer ki ma koy defal bu ñu waxtaanee bi man leeree na soxna am la te bu mu ñëw di ma fenn sax may xam ne soxna am la wallahi laa ci dara ëmp ma ci xam-xam da nga koy am wala nga toog yàlla dimbale ne man xam-xam am na ma ko am na du question ay naagu nag yàlla moom ma ko dimbale ma di ko wax rek loolu dara yàqul dara ndax li tax ma jug ngir di wax damaa gis ñu bay jug di yàq ma bokk ci ñi war a defar jërëjëf jërëjëf mbokk yi yaakaar naa ne kaddu yooyu am na solo loolu ci ki nga xamante ni moo di Serigne Jamil waaye cheikh bi fas gi nga xamante ne nag solution la ci jigéen ñi nga xamante ne dañoo taxaw wala góor ñi nga xamante ne dañoo taxaw ba amatuñ yaakaar seen bopp. waaw loolu moom fas gi moom li ko taxaw jug dafa bari genn góor ma ko joxoon du ma tudd tur bi nag ndax nitu yàlla la waaye nag nit ki nag yàlla defal tawfeex yi maanaam mu ñàkk ci bopp maanaam soxna yaakaar loolu fu ma ko waxee mooy ñii tukki laa wax dañ bàyyi seen soxna seen ginnaaw nañ leen fast maam nañ leen noob wax naa ba tey baraana koo xam day tukki ñu naan ko soxna si am na doom mu yónnee àllam yi di ngént te kami ngént juru ko man maa ko sañ a wax fu leer laa ko teg nag gis nga yàlla bu la dénkee njaboot maanaam ñàkk ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullukum raahin wa kullukum mas'ulin an raahiyatihi njaboot gi sàmm te ëllëg suñu boobu dala koy laaj ba yàlla dénkee njaboot nga xam ne yaay seen kilifa maanaam fexe ba ñag leen ba lépp lu war a yàqu du yàqu lépp lu war a jag-jag damay faal di wax nag bu leen nekk bitim réew tëdd ko newoon rek naan kër gi jàmm mooy fi am déedéet loolu du jàmm mooy li ngay bàyyi tey sutura fexeel mu jàkk baraa na koo xam ne saa bu wane bu ko jëkkër wane ginnaaw rek mooy indi gone gu ndaw muy àgg ci kawam dama koy wax gi nga li war a leer faral leer maanaam adduna bu la yàlla dafa lay tawfeex yi ngay am alali adduna say xel di dal bul jàpp ne sa xel ngi dal day leer yàlla dalay teg natt boobu nag dalaa digal ne wa ataynaahu min kulli shay'in sababa nit ki daa war sababu yëmute dana fa tabaa sababan maanaam nit ki waxtu daa war sababu ci diggante ma boromam kon nag damay faal waaye képp koo xam ne yaa ngi may dégg nga am sa jafe-jafe sax nga ñàkk ci moom yaakaar wala nit ki sax mu ñàkk ci yaakaar jëkkëram ñëwal ci ma dimbali si ndax léegi damay nit damay war man damaa nekk biti waaye sama soxna amu ci moom yaakaar kon lan moo tax mu wax loolu te la muy wax day dëgg kon nag nit ki daa war a ñekk soxnaam ba addina yi tukki nag jëmmi soxnaam soosee du ko mooy benn yoon damay faal nag képp koo xam ne da ngay liggéey ab tubaab tamit tubaab bi di la bund xatal wala mu lay takk saret wala mu lay maltraité ñëwal ci man waaw dinaa ko def loo xam ne ba addina yi tukki laa wax loo ko wax dana ko def te mën naa sam ba yokk sa salaire nit day nekk ci barab di liggéey te ka muy liggéey di ko respecté ngir lan ngir la ma koy fay a tax nga ñëw ci ma dimbali ko gis nga man complexe la amut damaa yor loo xam ne xam-xam la te nit ki bëggee ci ma dimbali ko ci waaye nag ci kaw dimbali ko dañuy teg lu leer nañ ñi en tout cas la ma ko wax dañ ci teg bëtam waaw déedéet lu leer nañ laa ko wax dama koy wax léegi nga teg ci sa bët waaye nag ci kaw na nañ jaar ci yoon wii dëgg ñu jaar fa ndax nit léegi dana bëgg dara te li muy bëgg gënul ci moom alxoon da nga tudd nit léegi dana bañ dara te la muy bañ moo gën ci moom kon nag lu ci nekk nañ ko xool loolu lay dëgg macha allah yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo loolu waaye am na question bi nga xamante ne ñenn ci ñi internet yi yóbbante nañ ma ko muy Serigne Jamil dañu koy dégg à chaque fois muy wax léppam alxuraan la sa diggante ak alxuraan lan nga ñu ci mën a wax. waaw alxuraan moom dama cee juddu. ñu ngénte ma ci may alxuraan man. macha allah ndax it doomi ngërëm moom faaw day am ngërëm. yàlla dafa ma tawfeex man alxuraan dama kaa mokkal. waaw ndax bàqara ba naa si. ay bu ci nekk xam naa lu muy firi mën naa ko wax ci arab loolu yàllaa ko dogal. damaa jàng nag loolu du loo gisoo ma di ko wax mooy du gisoo naagu wala dara yàlla damaa dimbali ba ma waree xam damaa xam kon nag damaa war a toog na di wax ngir li ma xam du dëgg ba ci des nag mooy man nag alxuraan da bëggu dara man lu dul alxuraan seexul naa loola man alxuraan ci lay defee ci lay dindee ku yàlla bind nag ku mu mën a doon du ma la jox leen lu dul alxuraan boo bëggee leneen dama la xooli keneen waaye man alxuraan laay joxe
ndax moo ma doy ku ci nekk la doy man alxuraan ma doy jërëjëf. macha allah muy kàddu yu am solo mbokk yi ba tey rek waaye ni ñu koy faral di waxee rek saa su ne bu ñu amee ak moom jotaay day doon njëriñ ci askan wi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel ñi bëgg a jokkoo ak moom numéro téléphone baa ngi noonu ci suufu écran bi cheikh bi du ma toog ak yow ba jug te du ma ko tudd ndax léeg-léeg dañ ma ciy mere ndax njëriñ ñi nga xamante ne lamboo na ko ëpp na téeméer ci li nga xamante ne moo di jaaro bi loolu nag foog ma taxaw ci tuuti ñu leeral ci. naan yaa ngi may topp nag baat nan topp nag yaa ngi ma koy def ndax li ma loolu maa ko wax. damaa wax tey sama jaaro bi ma takk. li mu am ci njëriñ ëpp na téeméer junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni maa ko sañ a wax foo leer laa ko teg gis nga. jaaro ñu bëri dañ koy joxe te xamu leen mooy jaaro gis nga am nañ ñoo xam ne waruñu takk jaaro bu wet am nañ ñoo xam waruñu takk jaaro bu xonk am ñoo waruñu takk jaaro ji am ñoo xam waruñu takk jaaro moo tax nit ki dana bëgg loo xam ne li mu bëgg gënul ci moom nit ki dana bañ ndox li mu bañ moo gën ci moom moo tax àdduna lépp loolu di ko xool daa gën ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana def mag njëkk ñi dana def maanaam ab téere sax bu ñu ko bëggaan a bind ko taalif dañ koy xool ba leer nuñ bëgg sëriñ bi bëgg nuñ bëgg suñ saa borom téere bi dëppee ko ñu soo kaa def moo tax am kilifa baax léegi nag sama jaaro damay faral di wax ne bëgg ka am taxul nga am ko tamit yor àll taxul nga am ko ndimbal rek moo tax nga am ko boo ko amee doo dee ci accident doo dee ci lakk foo mën a dem ci àdduna nga dellu si te damay faral di wax baat bu am solo mooy baraana nit dana tukki te bu ñu am néew lay doon moo tax sabab tamit dafa baax ku faatu nag sa àpp daa jot dëgg la waaye nag sabab la daa am solo ci nit ki wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni xaribun ujibu da'wata daahi isa daana yëmute dana fast fa yastajib lii la wax kon alxuraan boobu dara kon nit ki nag li mu bëgg naka sabab ci alxuraan suñu borom may ko ko fa inna ma'al husri yusran inna ma'al husri yusran ñu dégg arab xam ne li may wax maanaam dafa am loo xam ne saa borom lépp la ko def ci alxuraan mooy tax damay faral wax jaaro ku yàlla defal tawfeex nga am ko sama jëm ba àddina tukki nit dootu la liggéey te damay faral sama jaaro boo ko amee place boo mën a nekk boo fa bëggee jóge yow la neex gannaaw yàlla waaye du doomu aadama te boo fa nekkee nag ci ka am ak ki ka amul mënuñoo yem ba faw maa ko wax te boo ko takkee famille bi nga nekk famille boobu yaa fay sut te famille boobu li ñuy tudd sa tudd dañoo mënu sa jëmu ci dara jàmm rek nga am te boo ko takkee man maa ko wax man ba àddina tukki ku lay liggéey wi bu ndeyam liggéey mën naa am jafe-jafe te ku mënta jël gileem def ko ci ban puso kooku mënu sa jëmu ci dara moo tax kaaraange dafa baax ci doomu aadama kon nag nit ki li mu bëgg ak lu ma doon na ci jiital kaaraange man nag sama jaar am nay kaaraange am na wërsëg te lépp laay boole ci biir te am na bay tamit moo tax léeg-léeg nit dina bëgg dara dama nangam fan laa la yónnee addiya ji ndax pour jaar bi ma xool ko na ko gënul ci yow gis nga man alali àddina taxut ma lay wax lu dul noonu ma lay wax liy dëgg nga def ko ak nga ñàkk ko def ki amuloo ma njëriñ yow la amal njëriñ man nag ki laa nekk li may wax nag ku ko gëmul yaa xam man gëm naa ko saa borom mi may wax laa ko séeréel séeréelu moo ci kenn jërëjëf loolu dong la. yaakaar naa ni mbooloo mi am na ñu lay xaar ñoo xamante ne xëy na yàqamti nañ waaye ñun saa su ne rek bu ñu bëggee suñu diggante ak yow di ñu ko yombalal ci li may tëjee rek ginnaaw waxtaan bi jeex na saa su ma ñëwee damay fekk Serigne Jamil du wuy rek différence bi nga xamante ne am nga ko ñenn ci ñaankat yi ku ñu xas a jël sa xaalis bloqué la dootoo leen jotati dootoo leen déggati loolu foog ma wax la ko rek balaa maa tëj. d'accord dinaa ci ñëw léegi nag bala maa wax loolu da ngaa wax baat ba am solo mooy lan moo tax nga gis ma gis nga nit ñi boo leen amalee njariñ yàlla day tàggatal ñoom te ku yor lu wér nit ñi wuyu la ku ñàkk lu wér nag nit ñi doon la man nag damaa yor lu wér in tansurullah yansurukum yàllaa ko wax ku dimbali nit ñi ma dimbali la man nag bëgg am dimbali la rek tax may dimbali nit ñi waaye nag dara dégg nga fi ma waxee léegi nag yàlla dama na toon nag man waxtu nekk téléphone day sonné léegi ni damay woo ay appels yi ba may communiquer ñi may communiquer maanaam dañoo am aajo ci man waaye aajo jooju am ci ma laa leen jox ndax wax naa ba tey man aajo du ma ko dégg benn yoon ñaari yoon laa koy dégg. kenn du wuy sa téléphone ak am. de nekk ma ci yooyu man aw may tappalekat man sama lépp man sama bopp la am naa nag ñu may defal dara. loolu nag dafa am fu ñu war a yem. waaye nag am na loo xam ne sama mbirum bopp la man la engagé. yoonu kenn nekku ca. beneen bi sopp ma yàlla ma nattoo ne man aajo du ma ko dégg benn yoon fu leer laa ko teg nag ñaar aajo. du ma ko dégg ñaar benn yoon laa koy dégg. ndax nit ki ñëw ci man wax ma aajo bu ñëwaat beneen aajo la ma ba bokkut ak mi fi indiwaat beneen bi topp tamit sama jëmmi bopp mooy sama liggéey lépp ma koy teg ci aw yoon rek mooy li ma la wax léegi rek nit ki bu ko arrangé baax na bu ko arrangé tamit moom la concerné ndax it kooku yur sama wërta dëgg laa koy wax te léeg-léeg nit dinaa ko wax dara mu lànk bañ a def loolu mu dem ba ci biir ñëwaat lan moo tax mu ñëwaat la ma ko wax day dëgg te mu gis ko teg ci bëtam kon nag lépp lu ma wax nit ki rek am na fu ma ko teg ba ca des nag mooy nit ki nag yàlla dafa tawfeexi aajum na rafet jum ndax damay faral di wax baat bi te mooy ku aajum dafa yàlla bu ma woo te ku ma woo saa yi faju beneen bi toog da ngaa dugg ci affaire sëñ léeg-léeg nit damay woo ma sëñ diir maa bloqué
loolu nag ki may dégg te def ko bu mu ko naqari ndax defu ko boppam la ko def léegi da nga gis benn client da lay wane bu ma ñëwee Sénégal dinaa attaqué loolu jëru ko ndax boo ko defee yaa ngi lijjanti sa bopp te bu yàgg yàlla la seetaan yaa ngi may dégg maanaam képp ku la def dara ak ku mënoon bàyyee ko ak sa borom moom mat lépp te gis na ko te xam na li mu la def te dana la fay même kooku bu la defee lu bon saa boobu dana dogal ne kooku ba adduna yi tukki dootu defal lu bon ndax la mu la defa tax am na ñoo xam ne mën ngeen lekk mu jig la am ñoo xam ne mën nga lekk si alal du jik moo tax ñëpp bokkuñu yem wax naa ba tey baaraam yi nu mu sutantee noonu nit ñi wutee yàlla lépp da ko tënk ci doomu aadama te nit ñi bàyyi ñu xel loolu ba ca des nag mooy dama koy wax ni client yi bëri ni sëriñ ci bëri ñuy tappale noonu la client bi ñuy tappale dañ koy wax adduna lépp loo gis lu baax rek lu yàqan ci biir dañ koy wax léegi da ngay wax benn client wax dañuy waxtaan bu juba nga yëkk sa ñaan jox ko muy jëfandikoo ko de te du la jox dara pare yow sa jëm boobu dalay bloqué léeg-léeg nga gis client da lay woo ne la sëñ bi ko dama bëgg nga seetal ma suba bi ki dinaa la ko yónnee nga seetal ko pare def ci sonn ci loolu te boo xëyee suba dalay bloqué yow kon adduna lépp loo gis ci lu baax rek lu yàqan ci biir kon yàlla mu bind noonu adduna kon nag comme ni ma sañee wax sëriñ bi noonu la sañee wax tamit client yi waaw loolu da waaw kenn mu ci mën di bàyyi ndax ñu ñëpp siseen fi lañ waaye nag sëriñ si lu ñu bëri ñuy yàq ñu defar ñu am na ñu baax kon nit kii seetaan na naka yàlla dimbali mu desee ku baax ñun nag duñ ne ku baax lañ duñ ne nangam waaye na ku ñuy seetaan bu yàlla def lay tawfeex mu ñëw ci ñun ànd ko dana am xol sedd waaw ndax ñun duñ jëflante ku aajo du faju te kuñ jëflante sa aajo dana faju ndax ñun damay faral di wax baat ba mu solo mooy képp koo xam ne yëkkati na addiya ba jox ma kooku damaa amul àq ju dox sama diggante ak moom fekk lam bëgg amut man duma tàyyi jëmm joojee wallahi naasim ndax it damay xam ne ñim bàyyi ñëw ci man bari na kon nag li tax mu sepp ma ci man donc kon loolu ab sas la kon nag damay fexe jaayante ko ba mu am li mu bëgg moo tax man na nga sonn ci nit jërëjëf cheikh bi yaakaar naa ne kaddu yi am na solo loolu ci jotaay bi nga xamante ne saa su ne rek bi ñu ko waxtaanee ak yow mu doon njëriñ nii rek la ñu ko dalalee woon ci 4appuis TV di Serigne Jamil ma profité rek bàyyi la nga joxe dernière kaddu cheikh bi daal di tàggatoo ak ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel. nga laaj ma ci seen mbirum làmb yooyu ndax dafa am lu ma ci gis maanaam jekk nañ ko ci gàllaaj man maa ko wax waaw moom Modou Lo waaye nag lañ ko jekkoo ci gàllaaj lu ndaw a koy dindi te ab sarax la du ab sëriñ li mu ko jox mu jëfandikoo la lu ndaw jëmmi Ama Baldé nag bu ko Modou Lo jekko ba àdduna tukki dootu ko jekkatiku baax na waaye nag Modou Lo lu ndaw mooy dindi loo na waaw la ca def nag mooy duñ ci wax kii daan ak kii daan loolu ci mbirum yàlla la wa indahu mafatihul xaybi ilaahu wa ya'lam loolu nag du ma ca wax nga xam mbirum yàlla la waaye nag am naa droit gis ci loo xam ne enregistré na kee ma wax am naa droit gis ci loo xam ne enregistré kee ma wax ndax lu baax la ndax yaa laaj am soxla ma ñu woo ma ndax man daanaka du ma ñaan ay mbër nekkuma ci yooyu waaw man li ma waaw mën nañ maa woo mën nañaa mën la lii ak laa def ko waaye li ma ci mën a xamal daal Modou Lo jekku nañ ko li ma ci mën a tubaab Ama Baldé bu ko Modou Lo jekku ba àddina tukki lu mu mën a def te mu tëdd duñ jekkati boobu loolu képp la la ca def nag mooy di sant di gërëm di ñaan yàlla subhanahu wa taala def ci réew mi jàmm ndax lu dul jàmm rek amuñu ci yàq amuñu ci defar waaw di am mbégte bu baax ci ànd ak yéen ci jotaay yi am solo ndax lépp njariñ la waaw waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh